Sëñ Tuubaa la nga am ëllëg ci xasida yi yàlla ko xam ak moom mën nañ cee xamee ne li mu wax tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi tariqa qada al xaajaat bi rawdi al basti buy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day taxañ yoonu gaa yu baax yi daal di àgg xaat di saasi suñu borom faj aajoom yëpp notal ko xol yi texe yëpp suñu borom jagleel ko itam loxoom buy tàll li jëm ci moom te du banque mukk di ko jox lu mu ko ñaan loolu doy na sëkk xasida yi nag ni mu ko waxee tafuuqu cheikh tarbiya bi kulli xayr wa tariqu tarqiya xasidam yi bu fekkee nit ki mi ngi koy jàng te jox ko xaqam daf koy fóot waxtaan ba tey ne xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy def ci nit ki waaye xasida yëpp wax nañu ba tey ni mu wax ne ñetti xaaj la li mu defoon bi mu demagul ci géej gi ak li mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy agsi ci ama shahid naa bi karam ak li mu bind li tàmbalee ci ama shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge waaye leen lu ci nekk bu nit ki bu ko dee jàng te jox ko xaqam ngërëmal yàlla la ci am ngërëmal yàlla nag moo féete kaw lépp waaye nag dafa am ay charte bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng foo taxu koy jàng puukare taxu koy jàng dafa ànd ak njàppam jublu penku mel ne kuy jàng alquran fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaside Sëñ Tuubaa yi salaatu alnabi yi ci nekk mu fas ko yéene jàng feeg mi ngi koy jàng dañ koy fóot di ko fóot ba mu set waxtu woo xamee ne jóge na ca day daal di mel ne wurus woowu nga xam ne dafa jóge fañ ko doon gase mu taq suuf taq ban taq lépp biñ ko raxasee ba mu set ñu ruyal ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko loolu la xasida yi di def nee na nag li nga xam ne gannaaw am shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge la ñor ji la jañ la lépp loo bëgg ci ko wut boo ko ci sàkkoo am lépp loo ragal di ko ci jañ boo ci sàkkoo yàlla musal la ca mu musal la ca xasida yi nag dafa am tarbiya am tarqiya mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna lépp lu génn ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn taatal nag xolam mu mel ne ndab loo xam da nga ko raxas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatal muy taw ndax xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu yàlla am gannaaw farate yi ci gën a màgg mooy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tabi ci mbindeef yi ndax mooy yërmande yàlla ju wàcc ci kaw suuf bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi jël la naan lépp loo ci bëgg da nga ko am waaye daf lay tarbiyee di la tarqiya daf lay tarbiyee di la tarqiya te tarqiya mooy di la yëkk di la yéege ci yàlla tarbiya mooy di dindi ci yow jikko yi nga xam ne jikko yu bon yépp la ana nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib jaalibatul maraaxib moom dafa bari ay secret dafa diis nit ki mën na koo jàng ci ndigal ni ko Sëñ Tuubaa bind rek jox ko taalibe yi ñu war koo jàng mën na koo jàng ci ndigalal isnul xaas bu dee ci al isnul xaas moom dafa am fu ñu ko ca yemal dafa diis goo xam ne bu fekkente ne ci al isnul xaas la nit ki na ko yemale fañ ko yemloo na ca def sàmmonteeg teg gi nii war ndax Sëñ Tuubaa nee na bu ma fi daaree xayru kanzi wa xayru maqtasa bihi zu isri al adab lay wax maanaam teggin dafa wax ne hada ci bi muy bind lahdu qabal hada ini dem ijaba al muridin inaba talab wa min man awat adba ba liyata adba zaka wajaba il kullu man bi xayri ramati ba fa inu yaxam fawzan wa intifa képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp yàlla ci lu àndul ak teggin daañu la xañ ak texe te daañu la xañ njëriñ te la ngay wut moo tax kon xasida gu mel ne maraaxib ak yeneen yi nga xam ne demee na ne moom bu fekkente ne yaa ngi koy jàng laaj nañ ci nga sàmmonteeg teggin bu fekkee ni itam al isnul am la ni ko sëñ bi bind rek jox ko taalibe yi ñu war a jàng xasida yëpp mu mel ne alquran ni ko suñu borom wàccee sant jaam ñi di ko jàng muy al isnul am wala salaatu ala nabi ni alquran waxee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina sallu alayhi wa sallim wa tasliman nga xam ne digal nañ ko jaam ñëpp nga xam ne al isnul am boobu boo ko dee def foo mën a amee benn ki am al isnul xaas mën na faa am fukki junni waaye benn bu ci nekk am na njëriñ am na tuyaaba te dana jëriñ xolu nit ki koy def waaye bu fekkente ne nag àndu naag ay teggiin te teggiin yi bokk na ci bu ci dugal toog bu ci dugal sa waxi bopp ndax wax joo fa mën a dugal dafa Sëñ Tuubaa bi gën a ko gën a jub
loo fa def lu mu rafet lu mu neex lu ko nit ñi lu mu neex nit ñi li sëñ Tuubaa bind lam fa bindoon moo gën a neex yàlla gën a neex yonent bi moo ëpp njariñ moo gën di teggin nga sàmmoonteeg moom bu ko defee kon xasida yi jàng ko bokk na ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko bindee ba suñu jonni yàlla fu mu toll ñu di ko ci bindal tuyaaba waaye waxtu wu ko ab jaam jàngee itam tuyaaba ja jeneen tuyaaba ju bokkul ak tuyaaba jooju yokkooti ca kon ki nga xam ne moo koy jàng mu ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu ko jàngee ba noppi ñaan yool ba def ko addiyee sëñ Tuubaa muy liggéeyal ko ñetti liggéey ñu dajaloo ci leen lu gàttal laaj na bari nañu kii moom sëñ Abdou Wahab moo koy laaj